أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبير وقلبي أرشدا صليت لساني نوير جناني صفي أماني وزد براني واشكر خلامي وعقد كلامي بلا ملامي ولا انفراد صليت لساني نوير جناني صفي أماني وزد براني mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu baax ci weeru màggu tedd bi nekk dellu di leen nuyu ci bis bu màgg bu tedd bi ñu nekk di leen nuyu ci barab bu màgg bu tedd bi ñu nekk waaye noonu leen nuyoo ci waxtu bu màgg bu tedd bi ñu nekk di jiital ci nuyoo bi ziyaar bi xalifa général murid muy Sëriñ Muntaqa di ko ñaanal sunu borom bi subhanahu wa taala dëgëral ab taxawaayam dolli aw fanam barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye noonu la nga koy ñaanale Sëriñ Nasir Gaye xalifa Sëriñ Baara Gaye di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool dëgëral ab taxawaayam barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee mbokk yi tomb bi ñuy ànd ak yéen tey mooy infaaq muy dundale ci yoonu yàlla te loolu nekk lu am solo rawatina ci jamono ji nga xam ne ci la nekk mu nekk jamono joo xam ni jamono ju xaw a metti la ndax nit ñi ñu ngi yaakaar am ndox naan yàlla nga koy wàccee ñu ñaan mu dolli ko xam ne yu bari ci baykat yi lañ jotal leen si néew jot nañ koo jëndew jiw ñooñu kon xam nga ni fi ñuy toll ñu wax ak yéen waxtu bi dana metti si ñoom lool ak ñi nga xam ni yàlla dogal na ñu jóge ci su ay bis bu mag ñi ca gëm yàlla te nangu caa sonn ak lañ ko def ñooñu it kenn ku ne xam na ni am nañ ko soxla woon ndimbal lool bu ko defee yàlla subhanahu wa taala di tagg ak a kañ ñi nga xam ne dañuy dundale ci yoonu yàlla ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëmee ko ci kumpa maanaam dañoo gëm yàlla waaye dañu ko gëmee ci kumpa dañ leen wax yàlla am na rek ñu gëm ko ba noppi di taxawal julli waaye nag li leen yàlla wër agale ci ci dundale ñu yàlla da leen a tagg ndax boo demee ci alquranul karim ci suratul baqara sunu borom ba ma nga naan alladina yuminuuna bil gayb wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiquun ñooñu mooy ñi nga xam ni dañoo dëggal lan lañ dëggal yàlla dañoo ko dëggale ci kumpa donte wax na leen yàlla am ko gisuñu ko xamuñu ko yàlla ne waaye dañ koo gëm dëggal ko mooy ñi nga xam ni seeni wax ak seeni jëf seeni yëngatu ak seeni dal lépp ñu ngi koy delloo ci yàlla subhanahu wa taala kon ñooñu la yàlla di wax ni ñooy ñi gëm yàlla ñi gëm yàlla yàlla nee na mooy ñi gëm yàlla ci kumpa maanaam ñoom da leen a wax yàlla am na rek ñu gëm ko topp ko noppi nag alal bi yàlla wax ni moo leen ko wërsëgale ñu wëlbatiku di ko dundalewaat ci yoonu yàlla ñooñu la yàlla y tagg ndax yàlla dafa waxoon ni li ñu tudd ak mbaax du caage ni jublu penk wala nga jublu sow waaye mbaax de nee na woon mooy topp say waajur ginnaaw ba nga gëmee yàlla subhanahu wa taala gëm bis penc ba gëm malaaka yi ak téere yi ak yonent yi eggale sa alal ci ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla doon mbokk yoo xam ne mbokk yu jege lan
ak ñoo xam ne ay jirim lañu ak masaakiin yi ak doxandéem yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk sori seen i mbokk lool waaye sori seen am ak ñi nga xam ne jamono ba jaam di am dafa am lu teg seenu loos ñu leen bi ko joxe ñu goreel leen ñooñu it dimbali leen ci loolu am na solo loolu mën naa dox ba léegi ci am bor te bor bi mënu koo fay nga dimbali ko boobu fay borom boobu loolu la ci mën na caa dugg waaye nag ñu wëlbati ko nag doo ko taxawal julli doo ko joxe asaka waaw ba noppi àggale kóllëre gi nga xam ni yàlla da leen koo sant ginnaaw bi nga xam ne kóllërante nañ waaye nag ñu muñ ci nga xam ne ñu ngi ci kóllërante ndax kenn ku ne xam ne ne kóllëre dafa mett nit ki mën ngaa seqal ñoom kóllëre tey rafetal tam du rafetal kon am na ba subu jàmm ba su boobu nga di ko muñ ñi di ko muñ te waxtu yi nga xam ne am na ñu ñaar danañ san xam yenn salaatam dafa wax ni as-sabru inda sadamatil ula nee na muñ dëgg mooy tenkat bu jëkk ga bu dee teel rek nga gëm maanaam nga muñ ko ak lu métti métti su àndandoo booy ànd guddi bëccëg mu def la lu la naqari neen rek gëmal yàlla rek xam ni te muñ ci xam ni dogal yàlla la moo tax alquran di wax ni laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib walakin albirra man amana billahi walyawmil akhir والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والصائلين saa'iliin mooy ñi nga xam dañuy wër di laaj am na ci mbokk yi ñoo xam ne saa'iliin la am na ci mbokk yoo xam ne nit maanaam dawul xurbaaral waaye mun ñu nekk ay laajkat kon mbokk yi ki nga xam ne dafa nekk ci biir famille tey dundale faw mu xàmmee ñaan yi ki nga xam dafa nekk ci biir mbokk gi te moom mën na xëy di laaj am na ñu leen teqalee faqir ak miskin faqir bi mooy ki nga xam ne am na waaye li mu am mëtu ko dund ren ak déwén kooku di dem di laaj kenn ndax bu laajee ci mbokk yi amaana ñu ni ko maanaam ñàkku kooku du laaj miskin bi nag ki nga xam ne moom ci biir mbokk yi la nekk tey ji mën naa ndékki waaye ak yëfëru ko fenn kooku mooy dugg ci saa'iliin yi kooku mu day laaj ala kulli haal waaye ñaar ñooñu war na leen a xàmmee waaw ndax ki amul dund ren ba déwén amaan sax ren ba déwén danga ko cee takk waaye dund weer sax mënu ko am amaana dugg semaine mënu ko am kooku da lay dugg ci faqir miskin bi daal mooy ki nga xam ne bu ndékkee mën naa bañ a reer kooku day am aajo te du ko mën a laaj kon ki nekk ci biir mbokk yi tey dimbalee war naa xam ñooñu bu baax bu mu xaar mukk faqir boobu dem di ko laaj ndax laaj dafa xaw a métti laaj dafa doy waar lool ki nga xam ne yëkkëru bi kenn na kooku mu faaw mu génn laaj ala kulli haal moo tax suñu borom bi ni bu leen yaakaar ni baax mooy jublu penk di jaamu yàlla wala jublu soow déedéet nee na baax mooy ginnaaw bi nga gëmee yàlla gëm di penk gëm malaaka yi ak téere yi yonent yi nee na nga dundale sa alal ba noppi nag mu doog indi waa aqaama salaat wa ata zakka doog a génne asaka kon la ca jiitu mooy joxal jirim yi mooy ñi nga xam ne seen waajur yu góor bàyyi ko nag te fekk na mesure bi waaye nag bu ginnaaw loolu kóllëre gi dox seen diggante nga sàmm ko bu baax waaw wal muufu bi ahdihim idaa aahadu was-saabiriina fil ba'saa'i wad-daraa'i wa hiina al-ba's ulaa'ika allaziina sadaqu ulaa'ika hum muttaquun yàlla nee na ñii daal mooy ñi nga xam ni ñoo dëggal waaye ñooy ñi ragal yàlla nag yàlla ni woon na ngeen dimbale seen alal yi te bu leen di dugal seeni loxo fu leen di lor loolu nag suñu jamono ji mel na bari na lool ndax bi mu na wa anfiqu fi sabiilillaahi wa laa tulqu bi aydiikum ilaa tahlukati wa ahsinu inna allaaha yuhibbul muhsiniin mën ngaa bokk ci famille yàlla dogal nga am war a mën a dimbali waa famille waaye doo ko def da ngay génn di dimbale ci àll bi kooku boobu yaa ngi dugal sa loxo ci loo xam ni ak alkaade la ndax yàlla da laa waxoon ni joxe la ca jiitu mooy say waajur ñoo jiitu ci zawil qurba say waajur ginnaaw waajur bu jàllee say mbokki geño ak say mbokki meen ñoo jiitu ci nga dimbal leen jëkk ngay génn ci àll bi di dimbaleen ala kulli haal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla rek woon bu fekkee dañ laa laaj lan mooy dimbale ak ñan lañuy dimbal yàlla daf kaa jiitaloon waajur yi ñi nga koy waxee woon léegi ak aqrabiin yi doog caa teg ñi nga xam ñooy jirim yi kon jirim gis na ni yàlla ci woon a mbiram lool doog caa teg masaakiin yi
ak doxandéem boo xam ni ñëw na ci dëkk te fekk mu sori ay bokkam waaye fekk mu sori am amano kooku dimbali ko lu am solo la moo tax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu suñu borom dañu ko bu la fay àndandoo laajee ñen nga war a dimbali mu ne yasalunaka maaza yunfiquun qul ma anfaqtu min xayr fali walidayni wal aqrabin kon ndeke dimbale am na yiwu ci ne waaye la ci jiitu mooy say waajur ak say jegeñaale ak ñi nga xam ne ñooy jirim yi ak ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak doxandéem yi te yàlla nee na mu ngi leen def lu baax lu dul moom yàlla xam na ko wa ma tafaalu min xayrin fa inna allaha bi alim kon yàlla ko def lu baax rek xam na ko moo xam na nga koo def ci sarai wa dara waaw da nga koo def ci bi nga ko def ànd ceeg mbégte wala bi nga ko def da nga ci ànd def ànd ak lor wala bi nga koy def da nga koo def ci jahl ci biral wa sir war ak yàlla maanaam da nga koo def ci guddi nga ko def wala nga def ko ci bëccëg ñëpp di gis yàlla nee na xam na loolu kon kii def jur muy def goo xam ne def ngir sol la moo tax yàlla sax am na fi wax ni bu leen dundale seen alal fekk ngeen def te li ñuy wax man ma maanaam dundale seen alal ba nag toog di ko wax loolu yàlla da koy bañ moo tax mu ne alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun kon ñii yàlla du leen tàkk ñi nga xam ne dimbale seen alal ci yoonu yàlla te duñ ko toog mukk di ca wax maanaam kim jox doonte dafa toog ci mbooloo duñ bëgg mu di ko wax waaye léegi bari na ci ñoo xam ne duñ la dimbali bëgg nga toog di ko wax moo tax ndax da ngay dégg ñu naan nit bu la defalee njëkk te waxoo ko ak soxor la ñu du soxor waaw yow ma bëgg ñu wax ko sa alal joo ba nga ko def defoo ko ngir yàlla waaye da nga ko def bil man waaye na def ko ci ngistal maanaam ngir nit ñi gis la rek wala nit ñëw ci sa bureau wala nit ñëw ci sa kër jooy la soxlaam guddi déggoo ko waaye bàyyi ba toog ca mbooloo ma di yëkkati di ko jox ñooñu mooy ñi def bil man ñooñu yàlla subhanahu wa taala ñu ngi leen xaaree comme sànje mu métti ndax loolu ñu yor day buñ fàtte ni yàlla moo leen ko jox ndax yàlla moo ni ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubiin kon benn daaba boo xam ni mu ngi tax ci suuf amut budul yàlla moo yore wërsëgam kon yow mi nga xam ni yàllaa yor sa wërsëg ba noppi jaar na ko ci beneen loxo ngir mu war a yegg ci yow kooku jox googu mu la koy jox wur lu koo jox ci kaw puukare waaye wur lu koo jox ci kaw ngistal waaye dala ko war a jox rek ngir yàlla nit ki jub sol dàllam guddi ñëw ci yow jooy ci la soxlaat boo ko mënee faj ko foofu moo gën ngay toog ba ca mbooloo ma di ko jox wala naan di génn di nekkali ci say xarit naan diw de ñëwoon na ci man waaw loolu it yàlla ñi koy def yàlla nga ñu xaari am sànje mu métti moo tax yàlla di wax ni seen alal yi ngeen am ni ngeen koy dundale wërsëg wi ngeen yor ngeen koy dundale ci jëkk ci bis boo xam ni mi ngi ñëw ci kanam boo xam ni bay maanaam diggante njaay ak jënd amu ko waaye ak sono wit amu ko moo tax muy wax ni yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaatiya yawmun la bay'un fiihi wala xullatun wala shafaa'atun wal kaafiruuna hum zaalimuun kon ki weddi xéewali yàlla bañ a dundale ci li ko yàlla jox kooku dafay bokk ci zaalimuun yi kaafiruun nag mooy kii xam dafa weddi moom ki weddi yàlla kooku la ñu tuddee kaafir waaye zaalimuun mën naa doon jullit waaw zaalimuun mooy ab tooñkat bu la yàlla joxee santal la mu sant bi ko la yàlla sant kon na ngaa tooñ te yàlla moom sañ kenn àlla kulli al moo tax muy wax lu mel noonu kon ñi nga xam ne dañuy dundale yàlla da leen sag ñi nga xam ne yàlla dañuy dundale yàlla da leen sag di seen alal jooju ñu koy dundalee ñi ngi mel ne taw bu bari boo xam ne dafa am ci yoon yu muy jaar waaye bari lool moo tax mu ni masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabil kii nga xam ne ñu dundale ci yoon yàlla ñu ngi mel ni ci jël fekk dugub jiba ci suuf si kamasal habbatin anbatat sab'a sanaabil fekk dugub boobu ba mu saxee jëmmitaat dugub boobu dafa am ay guub am sab'a sanaabil juróom-ñaari guub waaye fii kulli sunbulatin mi'atu habba benn guub bu ne téeméeri fekk dugub ma nga ca wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallaahu waasi'un aliim kon yàlla mooy fule noonu ay mbiram yàlla nag muy tudd lim bu bari jublu ci ab lim waaye bari waaye baa tax mu di ko wax moo tax mu ni wallaahu yudaa'ifu liman yashaa wallaahu waasi'un aliim yàlla mooy fule ku ko soob yàlla mooy aji yaatu ji te yàlla mooy aji xam ji kon yàlla dafa bëgg moos koo xam ni jox na la alal te jox gim la jox te njàmbar
tuur mu jox la ko waaye xañ jim xañ keneen ak yaa ko tam tuxul mu xañ ko kon yow mi mu jox na ngay dimbale ngir yàlla te yàlla tax ndax yàlla su bëgg lépp looy def nga defe ko yéene ci aw yiw waaw niyatu bil xayr lépp looy def rek na nga ko def yéene ci aw yiw yàlla fayal ko waaye bu ko def ngir nit ñi ndax boo ko defee ngir nit ñi rek yàlla day seetaan ak nit ñi yàlla moom boo bàyyi nit ñi jëm ci moom mu jàpp la waaye boo bàyyi yàlla jëm ci nit ñi yàlla seetaan la ak nit ñi kon gis nañ ni alal ji nga am war koo dundale na nga koy dundale ci yàlla subhanahu wa taala digle kon ñu gis ni dundale googu yàlla da koo fonk ba wax ni boo mënta dundale sax na ngay wax wax ju baax bu amee bu fekkee mu alal joo joxe na ngay mën a wax wax bu baax tey jéggale bu la tooñee ndax loolu dafa bokk ci wàllu sarax moo tax mu ne qawlun ma'rufun wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha adhan wallahu ghaniyyun halim kon gis nañ ni wax ju baax waaye di jéggale te yàlla tax dafay jox nit ci aw yiw ndax da nga koy boole ci sarax ndax kalimatu tayyiba sadaqa wax ju rafet ñaanam taax la te yàlla aju doy loolu ci boppam waaye yàlla ku laabir la ala kulli haal yàlla ku lewet la kon ñi nga xam ne ñu ngi dundale seen alal te sax fekkuñu ci sax ngërëmal yàlla xar maanaam dañ koy dundal rek ngir digale ko yàlla digale ñooñu yàlla da leen a tagg ñoom it wa masalu llaziina yunfiquuna amwaalahum ibtigaa'a mardaatillah wa tasbiitan min anfusihim kamasali habatin bi rubwatin asaabahaa waabil fa'aatat ukulahaa di'fayni fa in lam yusibhaa waabil fa tallu wallaahu bimaa ta'maluuna basiir gaa yi nga xam ni ñu ngi dundale seen alal ci sàkku ci ngërëmal yàlla képp ñooñu yàlla da leen fekk waabil bu ñu ko waxee mooy taw boo xam ni taw bu bari la lool am na ñu di ko waxee waame ci wolof ñuy wax waame ni moo waano yi tey yi bari na waaye ki nga xam ne nag day dundale alalam te dundale ko ci yoonu yàlla wala dundale ko ngir yàlla kooku alal jooju muy dundale dañ koy tuddee mësëy tallu mooy mësëy taw mësëy a tallu taw boo xam ne day wi ci nga xam ni ba léegi jikat ñi am ñoo xam ne jiwaguñ ndax taw bu muy taw doyloo buñ ko ngir ji kooku seen fay noonu lay mel ci yàlla waaye ñi nga xam ne dañuy dimbali seen alal ci yoonu yàlla te yàlla tax te duñ ko génn fenn di ko waxe seen fay dafay mel ne rëy taw boo xam ne taw bu bari lay doon boo xam ne nit ñi sax dañuy yàkkamte ngir mu seet waaw ndax am na ñoo xam ne danañ tiit xur wu seen gàncax nekk ndox ma yàq ko kon ñooñu seen fay noonu la ko yàlla di misaale moo tax mu ni da ngeen di dundale seen alal ci yoonu yàlla waaye nag di ci sàkkoo ngërëmal yàlla subhanahu wa taala waaye bu leen di dundale seen alal ngir bëgg nit ñi taxaw fenn di ko wax yàlla bëggul loolu kon ki nga xam ne day joxe li muy joxe moo xam ni da koy feeñal wala da koo nëbb ak lu mën a doon waaye mi ngi koy jox fuqaraa yi kooku na xam ni loolu dana ci am yiw wu rëy te yàlla dana ko ca tegal ay ñaawteef ndax yàlla aji xam la aji lañ kumba la moo tax mu ne in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya wa in tuxfuha wa tatuha al-fuqaraa fa huwa xayrun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bima ta'maluuna xabiir kon yàlla subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne yaa ngi joxe te joxe sa alal nit ki nga xam da lay ŋàññi sax ngir boo ko joxul mu ŋàññi la jox boobu nga koy jox sa alal jooju yàlla da koy bind tiyaabay sarax ki nga xam ne dafa ñëw teew di la ŋàññi nga yor sa alal te boo ko joxul mu ŋàññi la jox boobu nga koy jox yàlla da koy bind tiyaabay sarax kon gis ngeen yàlla ak yërmandeem ak fayam lu am solo la kon ci dundale ci yor yàlla bokk na ci ngay dundale ci layli wa nahaar waaye bokk na ci ngay dundale ci sirran wa alaaniya ñii def noonu nag yàlla da leen di fay goo xam ni fa moom yàlla subhanahu wa taala gaa yi duñ jàq ci adduna waaye it amul lenn loo xam ne dina ko jàq ci yow ma xiyam waaw maanaam seen adduna day neex seen dund day faraax dund bu féex la ni am waaye yow ma xiyam it bu nu faatoo suñu borom di leen dekkil wu rafet ndax loolu ñu daan dundale mooy yiw bi leen yóbbu àjjana moo tax mu ne lil fuqaraa alladina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yaxsibuhum jaahilun aghniyaa min ta'affufihim ta'rifuhum bisimahum la yas'aluun alladina yunfiquuna amwaalahum bil-layli wan-nahaar sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wa laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun waaw ñi nga xam ne ñooy fuqaraa yi
fuqara waxoon nañ ko léegi mooy ki nga xam ne am na waaye moom motu ko dund boo xam ne dund bu mën na koo téye lu yàgg ak ñi nga xam ni dañuy def ci yoonu yàlla nga xam ne ñoom xooluñu ca lenn waaye dañ koy def ngir jëm yàlla subhanahu wa taala ñooñu yàlla da leen a tagg kon ñi nga xam ne ñooy agniya yi muy way koomal yi yàlla da leen di digal bu demee ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk sax ñoo fa war a gën a war a woyof loolu leen yàlla digal ñi nga xam ne ñooy way woomal yi bu demee ci ñi ñàkk ñoom dañoo war a woyof lool ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn ku ne xam na ni moo raw ñëpp moo sut ñëpp waaye yonent bi daan dem ci ñi nga xam ne ñooy miskin yi ak fuqaraa yi yonent day wàccee boppam lool kon ki nga xam dafa am buy wax ak ci amut moom dafa war a wàccee kàddam moom ndax bu fekkee dafa yëkkati kàddam rek ci nga xam ni amut lam waroon a jaar ba war a ko am ci moom wala war ko wax moom duur ko wax te yàlla subhanahu wa taala xam ngeen ni bu nee xeetu mboote du alal doom waaw mboote du alal kaddu bu ñagas doom moom nga jëm ko ci kaw liñ doon yàlla fa amma man taga wa athara hayat dunya mboote jëpp xeetu mboote boo xam ne da ngaa ëpp nit doole ñëw jëfandikoo sa kattam ci kaw mboote la nit koo xam ne da nga ko xaw a yëg ñëw jëfandikoo kaddu bu ñagas ci moom rawatina nga def ci biir mbooloo mboote la kon mboote dafa yëmul rek ci am kon mboote dafa yàq alaa kulli haal kon mbokk yi war nañu waxtandiku loolu bu baax a baax te léegi dafa bari ndax mën ngaa nekk ak sa kilifa mu lay wax kaddu yi lay wax sax maanaam di ci sóoraale nit ñaa ngi lay dégg waaye ganaan maanaam ay kilifam rek sañ naa ko wax lu ne waaye sañ ko wax lu ne du tax nga taxaw ci penc wala nga taxaw ci marché di ko wax kaddu yu ñu loolu yàlla bëggul kuy ŋaññi ab jullit bu Sëriñ Tuubaa jàngale waaw yàlla bëggut kuy ŋaññi ab jullit waaw ak lu mu def lu mu rëy bu ko ŋaññi bu fekkee la muy def lay soon mën koy nëbb moom mën koo nëbb rek bu ko sa ŋaññi waaye fekkee ku mel ne nag jullit boo xam ne day jëfandikoo lu bon ak noonu lay naan wala muy jaay la muy tere te siiwal ko lool kooku bëgg nañ nga siiwal ko ngir kenn du jël am di ko jox ngir ma cay mën a am doole waaye ki nga xam ni li muy def donte waa mbedd mi xamuñu ko waaye yow ci kër gi nga xam bu mu tax nga génn ci mbedd mi di ko ci weer loolu yàlla subhanahu wa taala bëggul loolu bëggul kuy ŋàññi ab jullit bëggul kuy doy dal ab jullit bëggul kuy tawaxal ab jullit kon bu ko defee xam naa ni li mu dikk woon a waxtaane lépp ndax waxtu yi moo ko mayewul waaye daal li ñu jubloon a mooy liñ ñu ko digale woon te ndigal moom niñ koy waxee jëfe rek la sant kon ndigal jëfe la sant xëy na sax ni nga ko waroon waxee dëgg manqué na waaye ñu xam ne suñu gàttu àlloo lay doon ak suñu ñàkk fasaa lépp loo xam ne jublu ci wax bi sami Allah li ko doon sami ñi wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin